D'accord, yeen man nak baye dug len baye ak mbeur bo do ni mo ci flag dafa yeen ko dugal ni bo ñu dugal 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 ak mbeur ko ndox ba do nay fonte rek dug len nak ñepp mbeur yaangi dama fay mo day won rek na ci toor dama lek ci garet bëresam I'm going to go to the house. Ne ko di no boy répondre rek da kay def ñaara ñaara doko jaay aw do al mbele won.